asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne ba muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara ci ajjuma ji di leen wax aljumaa mubarak comme nañ koy baaxoo di ànd ak yéen ajjuma june ci ay tegtal yu ñu yaakaar ne yu am solo la te it muy doon yoo xam ne yu yomb jëfandikoo lay doon tey nag mbokk yi ñu indi leen loo xam ne lu am solo la ci ak njaboot ndax xam ngeen ne jamono ji ñi nii mu tëddee bari na ci kër yoo xam ne bari na féewuloo lool bari na ak ñàkk juboog lool te li wolof di wax rek maanaam njaboot moom jàmm ko jik te lu waay am lu dul jàmm dana bàyyi looloy dem wuti jàmm rawatina ñi nga xam ne sax dañuy sori seen kër dem génn réew mi wala bokk ne ci biir réew mi nekk feneen bàyyi seen kër ñu am ak ñàkk juboo yooyu yëpp da leen di indil perturbation ca fañ nekk sa xel du dal bu ko defee nag ci loolu lañ leen di indil yaari tegtal yu am solo yoo xam ne ñaare ku koy faral di ko jëfandikoo maanaam xuloo moom xañ na mënta ñàkk ci ay nit ñu daje fi barab di fa dund waaye arte moom mën na fa gëj mën na fa ñàkk bu ko defee nag yaari tegtal yi benn bi fatihatul kitab la noo koy jëfandikoo danga koy bind ba mu jeex tàmbale bismillahi rahmani rahim ba ca wala daalin bu ko defee amin ja dang cay toftal maanaam dang cay teg bind ca juróom benn amin ba muy juróom benn yoon bu ko defee juróom ñaareelu amin ba moom da ngay yàkkali miim ga maanaam danga ko yaatal maanaam da ngay ubbi miim ga daal su ko defee nag nga fexe ca dugal ñay dund ca kër ga ñay dund ca kër ga ñëpp jiital sa bopp ca kaw bu ko defee boo bindee seeni tur ca miim ja nga tëjaat ko def ko saafara fexe ba def ko ci ñam woo xam ne ñëpp danañ ci lekk moo xam nañ koy bokk lekk wala daal ñëpp daal danañ ci lekk lu mel ni añ nga xam ne ñëpp ci sukkandoo wala lu mel ni reer boobu benn la beneen bi boo demee ca njeexital suratu safi mooy laaya ju mujj te mooy yaa ayyuha alladina amanu kunu ansar allah kama qaala isa ibnu maryam ba mu jeex laaya jooju mën nga ko bind yetti yoon wala nga bind ko juróom ñaari yoon bu dee laaya ji ne moom laajul def tur moom su ko defee boo ko bindee noonu saafara moom it nga fexe ba def ko ci ñam moo xam ne ñoom ñëpp danañ ko bokk waa kër ga moo xam ab añ la moo xam ab reer la lay jii de boo ko defoon diggante yaari kuy yuy mbëkkante nga def ko ci ca lañuy jëfandikoo ñu bokk ko lekk danga gis maanaam ni ñuy lewete seen diggante kon yaari laay yi ma la jox yaari laay yu mën a lewetal aw nit la ba xaj na seenu tàngoor wàññeeku bu fekkee waa kër ga dañ daa xuloo bu bari foo tolli atte foo tolli wut wàllu bu fa jugutit mën na fa gëj lool ba ñaara ñu leen di atte xaj na wax ju sew moom dana am waaye ñuy ñëw di atte nag mën na fa gëj ci barke ba alxuraanul karim kon mbokk mi loolu lañ leen indiloon tey ji ci àjjuma ji doon ko ziyaara dina fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi bu baax a baax
ndax bokk na ci li koy yëkkati bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.